mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kaate yéen ci xibaaru météo yi démb waxoon nañ ci wàllu géej gi la ñuy tàmbalee tey parce que ngelaw li nga xam ne dañ ko doon wax mi ngi fi ngelaw loo xam mën na dem ba ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk woon côté Ndar ba Ndakaaru ak Petite Côte bi loolu dina dem ba ëllëg maanaam àllarba ci fukki waxtu ci suba gi donc nañ ci bàyyi xel bu baax ba nañuy dem géej ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee daanaka tey ji niir yi bëriwul asamaan su leer la ñu am ak jant boo xam dina fenk bu baax seddaay bi nag mi ngi fi ba tey mais desa dina ci côté waaxi Ndakaaru jëm Ndar jëm côté Ziguinchor tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi am jëm fajar nu muy demee Ndakaaru na am fukki degré juróom-ñett fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Thiès Ziguinchor tam na sedd ci guddi gi parce que na am fukki degré juróom-ñett fukki degré juróom-ñeent fële ca Sédhiou bu ñu demee ba ci penk bi fukki degré juróom-ñeent diggaan wi rek dinañu am fukki degré juróom ak lu tegal raw gàddu gi dañ ko am fukki degré juróom mooy gën a tàng sax diggante Tambacounda Bakel ba Linguère ba Podor foofu guddi gi daanaka du féex bu baax bëccëg gi nag ñu xool nu muy demee ci wàllu tàngoor bi tax nag tar bu baax ci réew mi mais nag Dakar mooy gën a feex ndax am ñaar fukki degré ñeent daanaka du tàng bu baax fii des yëpp fanweer degré ak lu tegal la ñuy am mais raw gàddu gi nañ ko am ci digg réew mi ak fanweer degré ñaar fële ca Fatick ñeent fukki degré ñaar ci Fatick ñeent fukki degré ñu am ko ci gox ko xam yu bëri naanaam ko tàngaay bi nañ ko am bu baax digg réew mi ak penku réew mi ñeent fukki degré benn ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou ñeent fukki degré benn ñu am ko Matam ñeent fukki degré ñu am ko Bakel ak asamaan soo xam dina leer bu baax daanaka doo am ay niir ak niir yu xaw a yem rek ñu am ko côté Podor foofu na tàng na am ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Linguère donc mbokk yi bu ñu dikkaatee tuuti ci xibaaru météo yi ngelaw li nga xam ne ko mi ngi fi ba tey ngelaw loo xam day ànd ak ngelaw lu doole kooku am nañ ko dina dem ba suba ci diggante Ndakaaru Ndar ba côté Petite Côte bi donc nañ ci bàyyi xel bu baax ñu tënkaat rek xibaar yi maanaam ngelaw li maanaam asamaan si na niir bu baax nañ am daanaka ak naaj bu bëree bëri loolu nag ànd naag loo xam ne tàngaay moo xam nañ ko am ci digg réew mi ak gox ko xam yu bëri seddaay bëccëg bi ak fajar bi nañ ko am ak ngelaw li nga xam wax nañ leen ko diggante Ndar Ndakaaru ba côté Mbour loolu na dem ba suba ci 10 heures ci suba donc loolu la ñu indiloon tey mais bu leen bàyyee fàtte xel dem ci suñu site yi YouTube ANACIM Twitter ak yeneen xibaar yoo xam ne nañ ko gën a yeesal mbokk loolu la ñu leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam